concerne les fonds politiques, moi j'ai clairement exprimé ma position. Vous savez, dans tous les pays du monde, je dis bien tous les pays du monde, ces fonds existent. Vous avez entendu dans certains pays des prises d'otages. Que Dieu nous en préserve. Ou des gouvernements, ils ne l'avouent jamais publiquement, ont négocié la libération de leurs concitoyens. L'argent qui a été donné, ça vient d'où? Le Sénégal, on ne citera pas le pays, a eu à appuyer le paiement de salaire d'un pays, de certains pays, qui est dans des difficultés. Les fonds, bien sûr. Pour être faire plus simple, que Dieu leur accorde à tous une excellente santé. Mais s'il y a un cas sanitaire important d'une personnalité, à Ziguinchor, c'est le premier ministre, ou au niveau de Diaganiao, c'est le président. Le président doit intervenir. Il va le faire avec son salaire de 4 millions. Donc, les fonds discrétionnaires existent dans toutes les démocraties. Toutes les démocraties. Maintenant, ce qu'il faut, c'est mettre en place un système qui respecte le caractère discrétionnaire des actions. Vous n'allez pas aider quelqu'un et le mettre dans un rapport financier. N'est-ce pas? Mais il faudra qu'il y ait évidemment un rapport adapté pour justifier l'utilisation des fonds. Voilà comment je le vois. Ce sont des fonds extrêmement importants pour les missions de diplomatie souveraine. Parce que la diplomatie, elle a deux caractères. Elle a le caractère public, mais l'essentiel des résultats sont obtenus par des interventions non publiques qui nécessitent financement. Et tout ça, c'est à partir des fonds discrétionnaires. Donc moi, je considère que c'est important que ces fonds existent, mais il faudra mettre en place un système qui permettra de rendre compte sur leur utilisation. Voilà comment moi je le vois. Et en tout cas, c'est le conseil que vous adresserez au président de la République. Pour ce qui concerne le duo de Maï-Sonko, man li ma jaaxal mooy opposition bi benn programme la ñu am xam naa nag ñaanlu nañ ci bu baax a baax a baax mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo boobu programme rek laa dégg ci ñoom parce que nag aussi dafa di tradition seen ci parti ba man affaire la noonu affaire dafa fa noonu amitié c'est un mot inconnu au dictionnaire de l'affaire inconnu amut bu sal xeex ba ca seen biir ca biir lay doon yow ka nga xam ne moo leen yilif mooy yónni diw ca télé ba demal nga attaqué am affaire man la muy dundee kon daf leen di jaaxal bu gisee ñaar yoo xam ne amitié leen biir war a mën a ànd mais nit ku baax sax boo fekkee ñuy ànd mais da nga leen di ñaanal jàmm loolu yow du julli waaye tous les jours seen seul programme ñoo nga cay dox di ca ñaanlu mooy nañ féewal waaye defe naa ne président ba continué la président ministre le premier ministre coordination du gouvernement les textes sont très clairs mais la ca gën sax mooy ñu doon ay xarit waaye ñoom xamuñu loolu parce que ku ci nekk nag am nga sa bés ca kër Macky Sall ku ci nekk faites le bilan 2012 ña mu àndaloon ak 2024 ba ñu ko forcé mu def ka dafa des ña fa des sax ku ci nekk président ba jot na laa ëmbal sa pañe moo tax nga am fulla nga am fulla accéléré nañ gaa kanam ba def seen ba muy dem tàgguwu leen ñun ñi ñoo ko bokk yéen gis ca télé bu muy def nii moo njëkk a dem gan bi sax moom waaw kooku xamuñu ko dañ ko xam man da di ay valeurs yoo xam ne dama ko gëm des valeurs d'amitié des valeurs de loyauté de bienveillance te ma leen di ñaan président bi Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko di cultiver ko seen diggante cultiver ko envers leur ministre cultiver ko envers le peuple sénégalais waaye saa yooyu jëlee parole rek yaa ngay menacé voilà yaa ngay yëkkati baaraam voilà que la bëggal jàmm sax kooku ngay jëkk a faagaagal
jël sa opposant ba doon la daan njëkk xeme moom nga jox ko poste waaw mais xam nañ ñi may wax man dama jàpp sax ne benn erreur rek président Diomaye ak premier ministre benn erreur ñoom dañuy jàppoon président Macky Sall boo ko defalee kaane ba jox ko suñu avion ak fi jaar ak moom seen jaar wàcc moom xamul loolu ndax nee naa leen conférence de presse bañ tenir ca permanence am moo ko sooke moom moo ko sooke kon ñu ngi ñaan seen diggante yàlla dëgëral ko yàlla dàqal leen seytaan parce que yàlla dafa doy doole seen entourage aussi liggéey ci parce que ci bëri aussi entourage ci aussi sens bi dama ca aussi apprécié mooy gisuma leen daan leen gisoon rek nga xamoon mooy l'envahissement des familles yal na yàlla aussi jàppale leen bu baax a baax moom may wax am na gar naa man ragalu ma woon lool moo newoon bi yor police yor gendarmerie yor justice ci la ko ne ma jàkkaarloo moom ne ko fii waroo fee def troisième mandat ñu dem ba 10 heures de temps avant la campagne bu aéroport ma ne ko tout am tous les jours nag ñu ne ma tey la Macky Sall ñu jël moo génn réew mi bàyyi bi Sénégal kon du gorom Mansour Faye vraiment moom nag yàlla dafa def moom xam nga benn qualité la am mooy être le beau-frère du président wax leen ba beneen Aliou Sall boo xam ñoo bokk seen Aliou Sall boo ma d'accord ci nag amul beneen qualité du ci njàng du ci expérience du ci éloquence ba ñu koy fal maire fekk ngeen ko ñetti fan ñuy annulé ay bureau de vote ñett ku ñu ko defaloon fekk ku ñu ko defaloon ñetti fan génne char yi teg sur scène waaye nag bañ ko waxee mu ne waaw mais comme mon premier ministre la dama koy porter plainte non da ngay porter plainte aussi da ngeen di joindre à la plainte les 20 députés 30 députés lañ sax pour fàtte Aliou Sall parce que Aliou Sall dafa la yegg ma wax ma la un dixième député ya dama nga laaj pour que ñoom ñu indi seen immunité parlementaire parce que bindal nañ la un rapport de 17 pages yaa ngi ci biir rapport loolu dafa jeex malheureusement dafa am ñoo xam ne moom ci la bokk yeewoogul amul nañ ci beneen Sénégal la ñu dugg depuis le 24 mars fii justice bi doo toog ndar beneen tëjal leen ba kii voilà condamné loolu jeex na c'est terminé loolu ñu koy xaar ba 27 juillet te tribunal na fexe nag ba bu ñëw na indi déclaration de patrimoine ak waa kër fii au Sénégal à l'international kon loolu mooy li nga xam ne may ñu waaw may ñu kon loolu mooy li nga xam ne mënuñu ko wax ci biir conseil supérieur de la magistrature wax naa ko ancien ministre de la justice la ancien garde des sceaux bon on est entre Sénégalais aussi wax naa ko sax dafa dooru bàjjen dafa dooru je considère que la présence du président de la République est très utile. Par contre, je refuse toute possibilité pour lui de choisir les juges ou les procureurs. Il ne doit pas intervenir dans la carrière des magistrats. Cela doit être confié à un comité ad hoc compétent pour le faire, et puis il aura le contrôle de conformité, s'assurer que tous les critères